barakaatu mbokk ñu ngi leen ci yaarawaat ñaan leen jàmm ci Guyaar TV tey la lundi 3 mars 2025 ñëw ci xibaar dañ koy door rek ki nga xam ne mooy l'observateur ñëw na di xam ne na daal kii di Moustapha Diop yàggatul dara dana dindi lii di immunité parlementaire maanaam lii di mbalaaru kiraayam nga xam ne ci assemblée nationale daal ci lu dul yàgg dana def loolu l'observateur sax dafa ñëw di xam ne daal nga xam ne daal bu doon ay semaine daal comme ay fan la moo des ci kii di Moustapha Diop moom wuyu ji ñii di police judiciaire mu war a leeral affaire yi nga xamante ni si moo ñeel lii di mbiri tabaski ngom moom mi nga xam ne si daal dane woon kii di Moustapha Diop 700 millions la ko lebaloon ci campagne yi nga xam ne si moom la ñu doon amal laata élection législative yi. ñëw na ci beneen mbir tamit ci mbiru Farba Ngom mu ne daal Farba Ngom mu ne Farba Ngom kii di Omar Youm nekk avocat am daal mi nga xam ne daal jël na lii di certificat médical jébal ko juge bi daal waaye juge bi nangu koo jël di koo xamal daal kii di Farba Ngom wérut mu ne daal Farba Ngom ak lu ko mënti dal daal nga xam ne état bi daal moo lu ju njaag daal mooy njaag ñëw di xam ne kii di Alaaji Malick Ndiaye mu ne daal Alaaji Malick Ndiaye daal la mu wax mooy Sonko mooy Diomaye loolu nag moom bu fekkee ne dañ koo bañ da ngeen sonn ndax yeneen réew yi sax ñi ngi roy ci booy yi maanaam yeneen réew yi sax moom bu ñu amoon am Sonko ak Diomaye ndax waxtu wi daaw maanaam koor gi ñu ngi ko démarré fële ca Cap Manuel te yàlla def ñu nekk président de la république kon nag Sonko moo Diomaye daal loolu daal mënu leen koo bañ te réew yi Afrique yi sax ñi ngi roy ci ñun. moom ñëw na di wax ci kii di Tahirou Sarr mu ne daal bi mu nekkee marchand ambulant mu ne Ndongo Lo sax way na ko Ndongo Lo mu Sëriñ Fallu mu ne ak bi mu nekkee fële ca Sandaga ba ni mu nekkee milliardaire daal journal bi sax xam ne kii di Sa Ndiogou sax dafa mel ne bu ndawul ànd tamit Sa Ndiogou mën naa seede ci moom ñii daal la ko point acti xam ne daal mu ne daal ci ni mu nekkee marchand ambulant daal ba ni mu nekkee milliardaire daal journal bi ñëw na ci. di laaj daal ginnaaw bi nga xamante ni si daal jàpp nañ kii di Farba Ngom jàpp Tahirou Sarr jàpp Samuel Sarr jàpp Lat Diop jàpp Khadim Ba ñu ne daal kan moo ci topp. ñu ne nag kii di Moustapha Diop moom ma nga ca yoon moom ci lu yàgg dana wuyu ji moom daal bu miracle dëgg-dëgg amul dana wuyu ji ñu ne Abdou Karim Sall tin moom it na wàcc nga xam ne si ni daal ñoom ñëpp daal police judiciaire soxla na leen ñu ne Macky Sall sax de moom it de booy boo mu fagaru ta xam ne danañ ko dellu si Sénégal ndax ñii di waa Maroc ak Sénégal maanaam biti réew sax ngay wax nga xamante ni si daal dañoo bëgg amal accord boo xam ne ak Sénégal léegi doomu biti réew bu tëj Sénégal léegi bu la tëjee Sénégal bu ko defee ñu mën laa delloo sa réew doomu sénégalais bu tëj foofu ñu mën laa delloo si Sénégal loolu nag bu amee nag Macky Sall mi mucc ci daal ñu ne daal Macky daal booy boobu mu waaj te xam ne daal moom ñi di Sonko ak Diomaye daal ñu ngi ci kawam ginnaaw nga xam ne Moustapha Sarré génn na di wax ne moom mooy chef des gan bi daal moom daal ministère bi yeeg DG bi lu ñu yàq ci réew mi rek loxoom génnu ca waa affaire yi sax génn di ko tontu kii di Abdou Mbow ak kii di Omar Youm ñoom ñëpp génn nañ di ko tontu loolu daal bu amee moom Macky Sall moom booy ba mu waaj te xam ne daal dañ koy delloo si Sénégal fële ca Mbàkke ñu ne daal ki nga xamante ne si nag mooy Asakho moom nag dañ koy toppee mooy détournement des fonds lu toll ci 9 millions yoo xamante ni si daal moom la détourné ba pare nag doon ci amal lii di wàllum exhibet maanaam naar bi ba nga xamante ni si daal mujj na perdre bu perdre nag ñu arrêté ko ba pare defeere ko ci tribunal bu Mbàkke li ñu ko toppi daal mooy confiance et vol maanaam ñu wóolu la ba pare nga boole ca ak càcc daal lii daal la ko tribunal bu Mbàkke di toppee moom à sa wàllum football ñu ne Pape Thiaw daal yokkal nañ ko lii di salaire am 13 millions daal moom lay fay ko waaye daal li ñu bëgg mooy mu remporter CAN 2025 fële ca Maroc ak qualifier équipe nationale bu Sénégal ca coupe du monde 2026 daal lañ ko tegal ci ay conditions nga xam ne si daal nee nañ nangu nañu koo fay 13 millions waaye daal Sénégal gagné coupe d'Afrique 2025 ba pare qualifié fële ca coupe du monde 2026 mbokk yi ñu ngi leen jaajëfal dañu ñëw ci yeneen xibaar ci Guyaar TV bu ñu ko demee tuuti jërë ngeen jëf ñu leen ñaan ngeen abonné tam partage salaamaaleykum